mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bintum Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba ci 12e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV fii ci résidence Khadim Rassoul ku ne xam ne nag café gi mu ngi nii ginnaaw bi nga xam te ni ñoo ngi suukar waaye nag fas yéene tàngal ngir fas yéene koo yóbbu ci commission yi ndax ku ne xam ne moom waxtu dog incha allah léegi tey rek mu daal di jege si ba tax ne café Touba lay naan mu ngi noonu nag ginnaaw bi nga xam te ne mi ngi suukar waaye nag boole ko nag taal machine bi ngir café gi mu mën a tàng ngir mën koo séddal li nga xam te ne moo di commission yi ñu koy jaajëfal bu baax a baax café gi nekk noonu waaye nag gis nga noonu café gi ginnaaw bi nga xam ne machine bi tarkalla ay minutes néew mu taal di tàngal café gi ñu mën koo distribuer mën koo yóbbu ci commission yi nga xam te ni ñoo ne fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam te ni moo janoog jumaa ji mi 12e jour ci weeru koor gi édition 2026 ngeen gis noonu sëñ Lamine tarikalam tamit di jàmbaar di élément Madiana tarikala mbokki taalibe yi nekk noonu waaye nag commission bi nga xam te ni ñoo yor wàllu mburu yi njiital jëwriñ Baye Talla waaye soxna Lawa Ndiaye suñu yaay maam bu Sangar maam ñoom bu ñu limee rek mën a yóbbaale mboolem jëwriñ yi xam ne ñoo ne fii ci daggu mburu mi ak di diw tarikala nga xam te bu noo daggee ba noppi rek dañ koy daal di fas yéene jébbal jëwriñ Baye Talla Gueye mu daal di koy jébbal commission yi nga xam te ni ñoo ne ci lix bi nga xam te ni mbokki taalibe yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ngir bu ñu ñëwee rek Baye Talla xool seen tur ci lix bi daal leen koy fas yéene jébbal li nga xam te ni ñoom la ñu war a jot ci li nga xam te ni moo di limu mburu mi waaye nag mu mel ne liggéey bi saa su ne nii rek la waxtu bi bu ñu fi tollee kenn ku ne la war yaa nga ca taarkalla ngir bëgg rek balaa ndogu la jot rek incha allah lépp mën a yemb ba tax na Ahlu Café Guédé nañ ko dem ñu ngi ni kenn dem ngi des nga xam ne ginnaaw xam ne bañ daggee mburu ba noppi ba diw ba noppi ba yóbbu ci lal bi nga xam te ni moo deen rek fi nga xam ne fi la soxna si ne mi daal bi nga xam ne moo deen rek soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café macha allah gis noonu rek mbokki taalibe yi ginnaaw teg nañ mburu yi waaye nag lal yi nag mooy fi nga xam ne moo féete fu soxna si nekkee ndax mbokki taalibe bi ñu ngi toog di taaxil la waxtu wi nga xam te ni waxtu bi mën na ay minutes néew incha allah moo ci des ngir ñu amal li nga xam ne moo di ndog bi fii ci Touba ak lu ko wër waaye nag soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk nii di doom Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba di njiital ONG Ahlu Café waaye di njiital Ahlu Café Touba ñu koy ñaanal baax suñu borom yàggal fi tamit ko wér waaye di doon mbokk yi góor yàlla ñoom tamit ñu ngi toog moom dañ seen sàpp yaa ngi nii tarikalla kenn ku ne tiim say mbur ak say kaas ñu ngi noonu mbokki taal bi nga xam te ni ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ndax ku ne xam ne waxtu yi bu ñu ci tollee ndogu maanaam li ci des daanaka bareetut waaye nag tarikalla di leen jaajëfal baax a baax ñu ngi soxna Maam Jaara Mbacké nga xam te ni fii mooy Ahlu Café Touba yokku ba nga xam te ni moom jëwriñ la fi mook soxna May Busa suñu yaay Faj Jaañ maam Thierno Ndiaye sëñ Naar sëñ Xaadim daanaka sëñ maam sax suñu liibar ne mën a yóbbaale mboolem jëwriñ yi fi nekk rek nga xamante ni moom mbir moom par paaj la waaye ne teewul lépp rek benn bopp la lépp rek ci soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci lay bawoo nga xamante ni mbokki taalibe yëpp ñu ngi toog tey nag ku ne xam ne waa Ahlu Café Touba daal Tanzil ñoo aaye nga xamante ni lali moxtaar bi ñu ko see xam ne ñoom ñoo aaye tey ji na ñëw fi indi fi ndogu taarkala xëy yu bari ñu leen di jaajëfal baax a baax leen ñaanal suñu borom yokku leen te defal leen tawfeex ak saxadat daare ni ñoo xamante ni gis leen ni ñoom ñëpp ñu ay jàmbaar nga xam ne tey jii si 12e jour bi waa Ahlu Café daal Tanzil ñoo ko aaye ñu ñëw nag indi seen i teranga taarkalla macha allah teranga yi neex na bari na wax dëgg yàlla ñu leen jaajëfal baax a baax waaye nag ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lal ya ngir xam ne waxtu bi daanaka lu ci des ci dog bareetut ba tax ne nit ñi ñu ngi ñëw toog ci sàppe yi ngir fas yéene taaxiru incha allah ngir ñu amal dog fi nga xam ne moo di Touba ak lu ko wër waaye di préféré neen tàll loxo baax ci liggéey Serigne Touba bi moo xam ko am saako suukar moo xam ki nga xamante ni am nga lu jëm ci ndog yi bu ngeen ñëwee fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam moo jëloo jumaa ji incha allah di ngeen fekk ndaw yi nga xamante ni ñoo fi nekkal soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café wa ilaa it ngeen fekk fi jëmm ji tedd ji nga xamante ni moo di soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café leen ñaanal ndogub jàmm leen wax ne ba subaatee jàmm incha allah